na liste bi génn. mais le fait que Ousmane Sonko woon na ministre de l'intérieur gindiwaat la sécurité loolu est-ce que yoon la. waaw mais dama ci ànd parce que tey mënoo nekk ci dëkk bi tey di wax ba toll fii nga toll ba amatoo jàmm ci dëkk bi. bëgg jël suñuy sécurité dem di la sécurité ci fan la ko teg. mais nee na moom dañ ko doon menacer. waaw mais comme que dañ koy menacer na génn liste bi ne comme menace ñu waroon def liste baa ngi nii menace am day jeex kon après ñun dañ koy gëm dañ naan sa waay dañ doon wax dëgg la mais fi mu ne dañ may menace te génnoo liste bi te yaa wax liste ban menace la génne liste bi man de su ma toogee fii di wax ne lii am na ba gars yi dama ci menace bëgg maa rey dama naan li ma doon wax de mu ngi nii wala mu génnew jox Ousmane Sonko bu tegoo ci loxo moom xam na li muy def. d'accord. waaw dañuy duggaat ci place su Mame Ndiaye Savon. te dañuy ñëwaat benn am nañ ci ay lim ci jot a wax mais nag dama ñëw ci li nga xamante ni moom moo di place su Mame Ndiaye Savon ak Sida. Diaz. ku ne xam na ne place. bu fa benn feebar duggee. feebar bi day law. ci kaw mu jëflanteeg ñi fa nekk. même bu fa jëflantewul ak ñoom sax nit mën na dagg benn dagg bàyyi fa kii de te ku ne xam na ne ñoom maanaam traitement bi ak garab yi jëluñu ko kon mën na gën a manifester foofu. ñoom ñëpp nañoo am feebar dañoo xam ne dëgg ñaanu ko yàlla nag. dëgg la ñu ne am nañ ko mais mën nañ koo am. mën nañ koo am dañu ko mën a am sax. voilà parce que ñoom dañ doon. fréquenté ak ñi nga xam ne dañoo am feebar bi. dëgg la Diaz loolu lan la mën a yàq ci Mame Ndiaye Savon. waaw ci feebar bi. du garaaw la mën a yàq lu rëy ndax Sida du jàmm de. Sida du jàmm te benn live Mame Ndiaye Savon mos naa dégg mu ne bu kenn nekkee ci biir place bi doxaan fi kenn bu doxaanaat keneen. yow yaa dégg live Mame Ndiaye Savon. maa dégg live Mame Ndiaye Savon muy wax loolu ci biir live am. mu ne bu kenn nekkee ci biir place bi. waaw di doxaan kenn bu ban nangoonte far bi dañ ko bàyyi quoi man mos naa dégg mu wax loolu ci place bi man nag bi ma déggee loolu damaa tiit parce que parfois xam nga moom day retiré du wax te li muy wax di ci bàyyi xel. loolu moo waxoon nag loolu man loolu jaaxal na ma parce que tey lu ne mën naa xew ci place bi place boobu moom yaakaar naa ne ñi fay liggéeyee moom ku yóbbu kuy góor def attention ci ñoom. waaw defal attention fekkee yàgg nañoo génnante seen biir laa xam ne kuy góor defal attention ci place boobu noonu ak beneen place parce que lu ne mën na fa am tout moment. mais Diaz ñu gis ne place su jaaxle bi à tout moment góor jigéen ñi fa lañ leen gis. même buñ nekkul ay góor jigéen sax da ngay gis ñoo xamante ne bu ñu waxee da ngay yaakaar ne ay jigéen lañ. lan moo waral loolu. waaw mais ba ci atelier téere ak marché yi lekkatu mbaxal yi fa la ñuy daje. salon yi mbaxal waaw non c'est vrai mbaxal dafa maa na xare de barki maam Serap Fall lekkatu mbaxal yi téere yi nañ def attention. parce que man léegi su ma lay fréquenté sa ngay laccax damay def attention ci te téere Sénégal dañoo bëri ñuy laccax xaaj bi téere salon yi jaaykatu diw yi. yu bari yu am natt ay wax góor ak ay natt comprendre mais Diaz ñu gis ne ak ya ñëwal. waaw comprendre léegi nag kuy dem di ñawlu ak yooyu yëpp bàyyi ci xel téer yeeg jaay ko savon yeeg ñoom ñëpp seen biir place boo ci dugg di nga fa fekk góor guy laccax barki maam Cheikh Fall te dañoo war a def attention ci yu mel noonu ana góor ak bàyyi fi ñëpp dem di liggéey ak ay jigéen di def ay parce que xam nga nit koy fréquenté bu yàggee image am rek ngay gis. te loolu day dem ba da ngay bokk ci moom comprendre nga te booy liggéey ci place ay jigéen nekk fa li nga war a siq ñoom mooy liggéey après ku ne dem yoon te billaay lu garaaw laa lay wax fii gis nga bu ñu toppee li nekk ci biir yëpp yi xanaa tey comme communication Ousmane Sonko li mu wax ñu bàyyi mu seet mais gis nga bu ñu toppee lépp ñu ci biir yoofu dina jëpp bu ko foogee yaakaar naa ne Ousmane Sonko communication bi war na mën a changer lu bëri. waaw war na mën a changer lu bëri parce que. ñii mujjee ñëw peut-être jàpp nga ne même bu ñu amee feebaru jàngoro bi ñu ko fi sax. waaw loolu rek mën a xari man fi mu mën a xaree mooy li mu waxee li fi mu engagé woo ci feebar bi daa waroon bàyyi rek ñu fësal ñi nga xam ne dañoo am feebar parce que man de ragal naa fi ne ñi gars yi dinañ làqatu boobu ñuy làqatu arrangé wul nit ñi man du ma soñoon ku ñu génn xam ne kii dafa feebar képp ku mu mës a jaar ñu xam ne ñooñu dafa feebar ñu wër leen ba téye leen wala ñu jéem a xool ni ñuy saafaraal teg fi benn hôpital bu mën a faj ñooñu wala bu def ay traitement mais buñ ko deful moom sida bi day dem ba doon feebar naturel comme ni ngay sojee waaw c'est vrai waaw c'est vrai ñu ci bàyyi xel bu baax a baax dina dem ba day doon feebar boo xamante ni yow du doonati feebar boo xam ne da nga koy dégg di tiit parce que léegi fi mu ne nii ñu ngi koy waxtaanee légèrement te ay jamono boo ko déggoon da ngay daw. waaw boo ko déggoon wala nga xool nit ñu ne kii daf ko am yow doo ko jege fenn mais léegi dina dem ba nit dina ko am nga nekk nga naan da nga koy dalal ak wala da ngay ànd ak moom léegi loolu mooy waral loolu mooy bu demee ba suñu kilifa yi di ci communiquer di ci génne ay détails di ci wax ku ci mel ni Ousmane Sonko engagé wu wax ci keneen day dem ba dañ koy bay bayal. dëgg la waaw. ayca
ñu am benn remarque aussi bu ñu koy def bu ñuy def jaar lu doy waar loo xamante ne bii tey nit war nañu ci bàyyi xel. muy pédicure yi manucure. waaw te ñu ngi jëm ci li nga xam ne moo di korité. ku ne da ngay dem ñu lay daggal say wéer dafa ay wéer kii te ku ne xam ne feebar bi bëri na actuellement. ban engagement lañ ci mën a jël. nga jël say bagage rek dugg sa biir néeg daggal sa bopp. loolu lay conseillé moom moo sa baax dem maa ngi la wax maa ngi la naan fi mu ne nii même booy waxtu yow utal sa lancette bopp ak say kii bopp ki lay wax boo ko mu ñëw ba sa kër bu la waxtee ba pare nga jël sa yooyu yëpp dugal sa biir kii jëndal sa rasoir jënd sa lépp teg jënd sa machine ak lépp teg ko sa biir néeg ki lay wat nga woo ko bu ñëwee nga fay ko déplacement boo ko doon fay 1000 francs fay ko 1500 bu la watee dem ñibbi nga jël say affaire dugal ci biir mbalit dem sa yoon waaye mais bu fekkee da nga bëgg yow salon bu rafet bu ne nga dem fa gars yi jaar nañ fa de waaw Sarr Mbaye kan moo ko doon wat keneen ki kan moo ko doon wat parce que kan moo ko doon wat mais loolu tam te wat na ay junni nit mais parce que tamit man xoolal sama kanam gi nu mu mel boobaag léegi ay dërëj laa def rasta pour rek mucc defatuma watootuma de damaa ay kii laa def dërëj damay dërëj gis nga yii ni mel picc yaay yi ñuy tege parce que xam nga lu ko waral damaa mu gën a góore ba pare watootuma fenn góoratul gars yi da ngay dajeeg ñoom bokk ak ñoom fii ñuy watoo te mënal laa yàq tuuma ma sida waaw ay comprimés yu may jënd man barki démb laay naan lu mu tuddati garab doli garab bi waaye garab dinaa paar mbooloo bi ma toog maa ngi naan sama garab bi may xool ma ne leen dinaa paar laay dëkk bi waratul réew mi toj fi mu ne nii maanaam sikkam moo lakkandoo waaw dañuy jël dañuy xoole ba sida am seeni problème ñëw bëgg la koo dugal ci ay coiffeuse ak ay pédicure ak manicure Diaz li ñu jël leew ci waxtu bi ngi jeex ñu bëggoon xam exactement lan la ñuy tëjee li nga xamante ne bii moom moo di émission bi la ma sa dernier kàddu. waaw sama dernier kàddu mooy que ñu gën a defarwaat fi ñu jëm nii mooy ci feet yi yaakaar naa ne ku ne jël say matuwaay ku ne xam lan ngay dugg ak lan ngay génn jigéen ñi bu leen alal jaral wala bëgg a defar sëb wala bëgg a defar lu nekk et puis jigéen ñi booy laay wax mbaraan gi nañ ko bàyyi. jamono yi doonatul jamonoy mbaraan. jamono yi toog say tànk la fermer say tànk toog c'est très important booy jigéen ñi laay wax waaw jamono yi doonatul jamono yi doxantu almadi jël benn booy fat góor ñi ñu gën cee bàyyi xel parce que fii réew mi toll nii doy na waar de te buñ ci jugul man li ma doon wax Ousmane Sonko sax mooy gën a jël benn oto dem almadi jafe-jafe ne yëpp mu ramasse leen waaw moom c'est vrai mooy jafe-jafe ne ñëpp mu ramasse leen dugal ci kaso bi. ñi nekk almadi yëpp ñu ramasse leen dugal ci kaso bi. mais lu tax ngay fekk nit ay nit nekk rek. waaw Sida ngay wër. waaw mais mën nga faa fekk Sida de. mais mën nga fa jógee mu dem Mbuur. jàpp leen di mu dem mu jóg Mbuur sali boobu noonu mu ramasse ay jàppale yooyu amul de ne leen jàppale mooy nga tëj leen fenn di leen jox lekk di leen jox naan wala leen soxla nga leen koy jox. mais bi Sida ñi laa wax mais mënoo fekk ay caga yu taxaw rek. waaw non mais tout ñoom may doo leen ramasse rek tëj leen da ngeen dem def leen test xool parce que tamit réew mi fi mu ne Sida daa dugg ci biir réew mi te maanaam ñooñu dañuy jaay te ñiy jënd mën nañoo am Sida. mais ñooñu moom dañoo yor seen carte am nañu si yor seen carte. waaw am nañu yor seen carte mais daa wóorul Sénégal fi ñi fi doxantu dem di xool seen bopp bëriwul fii ñi fi dañuy toog ay ati at doo dem ci médecin wala boo demee ci médecin da ngaa feebar comprendre ñoom daal dëkk bi bu ñu buggee dindi loolu ci dëkk bi nañ yokk sécurité bi xoolaat naka la ñuy dundee population bi di def ndànk par ndànk mun fay jëlee feebar bi bu ñu def lu feebar day dem ba mel ni corona ci biir dëkk bi waaw fi ngeen di distancier yu bari da ngay dem ba da koy moytu xool fi ngay watoo xool fi ngay dugg xool fi ngay lekk xool fi ngay naan c'est très important loolu laay wax sénégalais yi. macha allah ñu ngi leen di jaajëfal mbokki internet yi Diaz Pro mi nga xamante ne maag moom ñooy seq waxtaan bi mbokki internet yi wax naa leen ko nee naa leen seen mbégte suñu bànneex ni ñu ko bëgg lañ koy defee ak yéen jërë ngeen jëf mbokki internet yi. xibaar yu wér te wóor Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel